sallallahu taala alayhi wa sallam moo ngi siyaare bu baax tey ñaanal sëriñ Muntaxa suñ borom defal ko fanu gudd loolu mu ànd ko wér ak njabootu borom Tuubaa gépp di ñaanal bu baax sëriñ Abbas Mbàkke suñ borom defal ko fanu gudd loolu mu ànd ko wér ak njabootu borom Daarul Muxti gépp di nuyu bu baax tey siyaare sëriñ Abdou mi nga xam ne moo toog jataayu sëriñ Cheikh Khady ak mbooleem ay rakam mu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di siyaare bu baax soxna Maam Faati ak mbooleem waajur yi nga xam ne ñoom la àndal ñu bokk liggéey bi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar mu mel ni kàddu yi dañuy njëkkante ak waxtu yi rek tënku ko ndax mbokk yi nga xam ne ñoo jiitu léegi rek yaatal nañ ci lu baree bari kon rek mu mel ni daayira bi góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di leen ñaanal lépp loo xam ne ñu ngi ko yëngu ci daayira bi rek yàlla ñu suñu borom defal lu kawe njortu mu mel ni dañuy waajal weeru koor ñu baaxoo waa daayira bi saa boo xamee ni ñoo ngi waajal weeru koor dañuy def daayira bi nga xam ne moo ci mujj dañuy wax ni góor bu ne téeméer lay joxe soxna su ne joxe juróom fukk bu ko defee muy tegu weeru koor wi nga xam ne weeru koor wi moom kon duñ ci def daayira kon na ñëpp bàyyi xel ci ni lu weesu tey bala ñuy defaat daayira insha allahu dañuy woor ba wori insha allah na ko ñëpp bàyyi xel li nga xam ne it moom la ñuy wax ci weeru koor gi am na ñeent yoo xam ne ñu bari dañ ci faral di dàqe koor te am ñett yoo xam ne moo gën ñeent yooyu ëpp ko solo ñeent yi nga xam ne moom la ñu bari di dàqe koor mooy mariage damye yoote lido ñeent yii ñu ci bari ci la ñuy dàq koor te ñett yi moo ko gën ñett yi ko gën yàlla jàng alquran jàng xasida salaatu ala nabi kon ñu fexe ba waxtu wi njariñ yi muy àndal li muy bari bari li muy yaatu yaatu ñu fexe ba bañ koo sànk ci ak neen ndax jàpp naa ne jàng alquran wala jàng xasida wala salaatu ala nabi ci weeru koor moo ëpp sone ngay yoote wala ngay damyee wala ngay mariage ñu fexe it ba suñuy guddi ak suñuy bëccëg ci weeru koor yi luñ ci mën a def ci ak jaamu yàlla ak sellal ñu fexe ba matale ko bu baax a baax ndax ginnaaw suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ni weeru koor maa koy fayal sama bopp nan fexe ba ku ci suñu borom di fay fekk bu fekkee ne mun njumte munta ñàkkit na doon lu néew te njariñ la ëpp foofu loolu mooy li nga xam ne moo am solo ñuy ñaan nag suñu borom defal ñu tawfeex ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin daayira bii la nga xam ni moom la ñu ci sëriñ bi daan wax daan fi nekkee bu làqoo suñuy bëtit nañ jàpp ne loolee rek la ñuy fab teg ko ci suñu kanam te xam ni am nañ yaakaar ni day kanam rek lay jëm waaye du jëm ginnaaw ndax saa buñ daan waajal bis bi buñ ko waxee daraan ñu góorgóorlu leen rek bu ñëwee da leen di tiim te naka jekk loolee rek ba léegi noona lay demee kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di jégalu ci kàddu yi bu baax di baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di fàttali ni ñi nga xam ne ñoo tënku ci daayira bi te yàlla dogal ñu génn am na Orange Money boo xam ne moom lañ bëgg a taxawal nga xam ne ñi génn ci seeni teg ci Orange Money boobu lañ koy jaarale waaw insha allahu loolu na ko ñëpp bàyyi xel ñu nekk ci dëkk bi nag moom mën nañu daje di def daayira di joxe seeni teg waaye ñi nga xam ne dañoo génn ñooñu moom ci Orange Money bi la ñuy jaarale seeni teg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu